ñi mu concerné ñi ñu jox fii bu yóbboo di la lancer un message bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards parce que ñun de bu ñu yàlla dénkee réew mi ku fi tabaxoon dinañ ko génne parce que sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards parce que ñun de bu ñu yàlla dénkee réew mi ku fi tabaxoon dinañ ko génne parce que sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral. ñaareelu mooy les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité sa responsabilité engagé na di nga rendre compte devant la justice. te dootul nag faux départ yi ñu defoon tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis nga xam ne règlement de compte politique la woon ku fi def loo warut a def yàgg naa ko wax samay discours samay meeting wàllu suuf si ku fi def loo fi warut def bu soobee yàlla bu fi Macky Sall jóge di nga dem rendre compte te négociation du am intervention du am kilifa du ci dugg di nga rendre compte parce que lu Sénégal yëpp moom ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards dafa dul yoon dafa war a jeex ci réew mi wàllu suuf si ku fi def loo fi warut def bu soobee yàlla bu fi Macky Sall jóge di nga dem rendre compte te négociation du am intervention du am kilifa du ci dugg di nga rendre compte parce que lu Sénégal yëpp moom ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards dafa dul yoon dafa war a jeex ci réew mi di wax nag nii c'est dommage gis nga fi mu ne nii ba nga commencé fële lañ ko jëlee hôtel yi di ñëw lépp jël nañ ko ba